mbokk yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci sunu journée bi nga xam ne mooy journée Touba ca kanam Nourou Darayni ki ma toogal nag mooy Serigne Alaaji Diop yore woon micro central camion LED bi muy jiite woon caravane bi àndoon ko ak Serigne Bara ngeen def fukki fan ak benn ci dëkk bi tey boo ñu bëggoon jàngatal waa Ndakaaru ak Touba ca kanam ni ñu leen dalale ak lan la ñuy séntu ci bis bi lan nga ñuy wax. jërëjëf Serigne Mbaye Tine am na solo ñun ñi nga xam ni ñoo ñëwoon fii la première ne fi ba léegi wër Ndakaaru xam naa Ndakaaru dafa rëy waaye dem nañ ci fu bare bari xam nañ ni Touba ca kanam nit ñi ñoo ko safoo waxuma murid yi waaye ñi tuy murid sax dañuy ñëw ci yow maanaam di rafetlu liggéey bi di la ko wax di la wax ne man du ma murid waaye Touba ca kanam li ngeen di def nangam ak nangam doxalin wi kon loolu lu am solo la ba noppi itam nit ñi maanaam jënd nañ Touba ca kanam ñi dëggul ay carte ñëw nañ laaj bu ma ci bëggee dugal sama xaalis lu may def même ñi dagg ay carte sax dañuy laaj fan laa jaar bu ëllëgee su ma leen gisul ak yu mel noonu nga xam ne ñi ci participer bari na loolu nag day liggéey bu am solo xanaa lii am solo rek mooy ñu fexe ba su bis bi jàllee ñu fexe ba lii dëgër moom loolu continuer ñu fexe ba loolu continuer moo xam dañuy am oto LED boo xam ni day wër Ndakaaru ay fan nit ñi di ko faral di gis daal ndax nit ñi ngi demandé fu ñu jaar dañuy wax ni yéen dee leen fi jaar maanaam nit ñi dañoo soxla ñu di leen gis LED bi ndax xam nga nit ñi nit dafa gaaw a fàtte ba noppi nit ñi léeg-léega ki nekk ci place liggéeyam di liggéey moom li koy fàttali yu mel noonu rek mooy mu gis ko su ko gisee nag xelam dina ci dem waaye bu ko gisul même xelam dem na ci mën na koy fàtte waaye ñu di ko gis moo tax kon saa su nekk ñuy dem ci marché yi ak ruq yi ak ruqaan yi bu dul mën di nekk bis bu ne itam weer wu ñu jël ci ay fan di ko def loolu moom dana baax waaw. mbokk yi ba léegi rek ñu wéy ak yéen ci interview yi nga xam ne ñu ngi koy def responsable Touba ca kanam Nourou Darayni kii toog nag mooy Serigne Abo Bousso Thierno jiitewul na fi commission relation extérieure ñaar ba ñetti at ren ji mu topp ci ki ko jiite muy Serigne Cheikhouna Lo bu Ngabou ñu bëggoon xam sëñ Abo da nga am ñaari taxawaay benn bi mooy yaa ngi nekk vice président commission relation extérieure bu diaspora bi beneen bi tamit nga nekk Dakar yor fi njaboot di fi liggéey bis bi ñu ko doon initié ci nga bokk lan nga ñu mën a waxal ci waajtaayu bi su Ndakaaru egsi nañ ci tey ban jeexital la ñuy xaar ci waa Ndakaaru. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mbaye ñu ngi lay delloo am nuyoo di nuyu mbokki àdduna bépp di nuyu waa Sénégal gisal ci nuyoo bi nag suñu kilifa ak xalifatul aam Cheikh Ahmadou Mountakha di ko teg loxol Serigne Abibou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak Serigne Abdou Lahad di nuyu président Abdou Fatah di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi muy liggéey Touba ca kanam di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen waa communication la di waa scientifique ci liggéey bu am solo bi nga xam ne biñ commencé waajal bisum Ndakaaru bi wax nga dëgg noonu ko waxee rek noonu la demee yàlla dafa dogal dama koy wax dama ne Sénégal benn bopp la Touba ca kanam benn Touba ca kanam la yàlla dafa dogal Ndakaaru bokk ci suñuy jumtukaay yu ñuy am di fi nekk ndax bu nekkee Sénégal li ëpp ci fi la ñuy nekk moo tax bis bi ñu ko xalaatee rek dama daal li gëm mooy jàpp naa ne kenn waruma cee soññ man maa ci war a soññee loolu moo waral bi ñu ko xalaatee kilifa yi njëkk a seeti ma ànd ak ñoom ñu dem leeral leen liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax nag waajtaay bi mu tàmbalee ba fii mu toll nii tey jii ku gis saal yi léegi rek Alpha may wax ne ma ñaari saal yëpp fees nañ macha allah ba ma di ko tooñ ne ko li ñu soxla woon daal mooy woote nit ñi ñëw comme nit ñi ñëw nañ nag mbooloom Sëñ Tuubaa kenn mu leen a wutal fuñ mën a dugg li ci am solo mooy nit ñi danañ dawal compréhension xam ne sëñ bi la ñuy liggéeyal ku ñëw ba agsi yëf yi fees da nga xam ne sa jaan wàcc na kon liggéey bi daal sëñ Bay lii ñuy sant mooy tàmbali bi ñu tàmbali nii ak li war a am ci kanam incha allah ñi ngi dalal suñu xel nit ñi di xam ne ci kanam tuuti ku fi taataan da nga fi jëriñu ay njëriñ yoo xam ne dana kawe njortu ndax jëwriñ yi ñu wax ne ñoo war a amee jotaay yi ak yi fi war a wane lu jëm ci liggéey bi ak li nga xam ne fa la tolluwaay Touba nekk ku teewlu da nga gis ay jumtukaay yu am solo ñu ngi yamani foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatulah kooku moo nekkoon Serigne Abou Bousso di vice président commission relation extérieure xam naa ñu ñëwaat ak yéen ci beneen élément ci kanam incha allah.